kilifa yi ñàkk baax wajur yi ñàkk baax ci seen doom ñàkk mën-mën ci seen doom nga xam ne xale yi leen di yàgg koy mbedd bi ak suuf kilifa yi wan yi nga xam ne dañuy dajale seen alal dajale seen jëmm di fexe luy génne nit ñi ci islam dañuy jël ko xam te mu bari lool xale yi xeex seen i waajur ne dépassé nañ leen ñii seen jamono passé na boo leen waaree seen bopp day wax lu amul rek li muy jaay amul lu koy fontoo loolu lépp lu koy indi di xol bu moom ak réer boo xam ne daj na ba wër nit jiw kanam gannaaw day yor jàmmoñ pour lam ci biiru bu leen seytaane nag sànq ay baax yoo xam ne moom la leen di sax ñu di ko tontoo ñu leen di jëmale ci yoon bu baax ñu naan démocratie liberté droit te xam te yooyu yëpp jëmee ci safara nekk ñu def ba góor gi di dund góor loolu boo xam ne ko ci mandarga yi ñu jamono waaye ñoom yàlla di gën a tere ci jaam bi yàlla bind def ko muy góor mu def ko muy jigéen wala ci yàlla def jigéen mu def ko muy góor ñu dem ba jamono dimbali leen ci ma docteur yi maa fekk boo xam ne góor la ñu def ko jigéen góor jigéen ñi dem ba dajaloo kenn rusatul ne moom laa kenn téye ko di daw kenn bañatu la dëggal leen moom tànn ñu jox leen droit de cité jox droit de cité ñu dem ba dajaloo am seen association laaj seeni droit am ko ba def seeni congrès yooyu yëpp soxla koo ci laf nañu yaar kenn yaatu laf nañu ci def kenn ñu ne démocratie bu nekk yaa moom sa bopp lu neex waaye def kenn sani na kenn dara pas-pas yi wax daal di doyale ki gënoon a jóg yàlla ci adduna yàlla jaral ko loolu jaral ko sax jaral ko ñu tëj ko jaral ko ñu dóor ko te saxaaba yi daan leen naq ci ndox mu tàng daa leen tàngal ay ngel di ko teg ci seen yaram di mokk seen i bët di la yóbbu ci naaj bu tàng moomu ci doj bi di ñu këjee ay doj bu peese ay centaine kilo di ko teg ci seen sën yi naan leen wet leen yu bañ ñii fa nga sax si teg ko ci bopp doomu aadama di ko séen ba mu nekk ñaari jëm bii xaaj tëdd fii bii xaaj tëdd fii ngir mu bàyyi ci ñëw te du ko def mukk kon pas-pas yi ak ngëm ci woyof dellu gannaaw ko mën a tudd dara ba nga xam ne dootoo xam ne jullit bi ak jullit bi bu ñaari jullit di xeex jullit bi xolam bu jullit ak ñi ko di xeex jullit bi xolam bu sol jullit bi yéeneetul kenn du baax ci xaritam wala ci am njëriñam su yeboo ci yëngu su yeboo ci leneen nga xam daal yëpp li nga xam ne moom la xol war a yëpp mën a ko ci itam dara dëgg ci ci dañ lépp ba mu jeex tàkk jullit ñi soppi seen xol soppi seen i cër ba soppi seen i jolaay soppi seen lépp ñu soxlaa na dana jiw jiw bu ñu jiitu dafa yooyu am yëpp am ñu bëgg a am ñu bëgg a am di mu si wax ko ne te suñu borom maa xam jinna wala ñu def naa ya'buduni لا يعبدون nit ñi ak jinne yi bindoo ma leen tudd ngir ñu jaam yàlla yàlla jaam bu ko jënd dara ñàkk ko jaam wala mooy koy du ko wàññi dara li ko diggante jaam xéwal bi nekk ci jaam yàlla ak xam ko liggéey bi yéene ba wàcc leen ci kaw suuf digal leen ko defal leen jàpp ñi doo xam ne mën nañ ko ndax yow ma jaam la yoo rek ñëwee na ndax yàlla tam ko jaam bi ñu ko waaye defal lépp dañ ko war a def su fekkoon ne jullit ñi
jëfee nañu leen yàlla ci salaam sama digal mooy man ba am ci karam fëtoo naa ci ci leen yi day ne sax sobi ci saa yi may ne sax sax di wax ak di man yéen ci képp ko xam ne ci nga lu noonu luy yàq lu bon lu yàlla bañ na nga koo war di teg sa loxo maanaam ci sa jëf la nga xam sa loola na ko fexe ba loola dañ bu fekkee ne mën nga ko na nga ko defee ci sa lamiñ na nga ca wax te ñëpp xam ne lii wax bi su fekkee ne wax mën na koo ci nga wax ko mu dañ bu ko mënulee ci nga wax ba ñëpp xam ne def nga ci sa kem kàttan bu fekkee ne sax mënoo caa wax wala mënuloo caa wax mënuloo koo ci lii tam ci say jëf na la naqari ci sa xol ba nga xam ne koo dajee xamal ko ne ko ñu ñaawal lii dem fexeel ba loolee nga ci dara lépp nangam lay indi mu naqari ci sa xol nga fexe ba sotti loola la ci kaw waxtaane ko te public ñëpp xam ko ñu wotale ko loolu lañ jël sant bi fekkoon ne jënd woon nañu loolu jàmm nañ ñooy waaye dañ koy jafe. doomu aadama fàtte lu doon teraanga ji ñu war a teral nit teraanga ji mu war a teral boppam fàtte fegu ci ay cëram yëpp yi nga xam daañu ko laaj ëllëg ñu dem ba di gën a bon ñu di ko wax góor jigéen ñu dem ba am droit de cité am droit yi ñëpp am tax am seeni syndicat seeni association seeni béréb yi daje seeni waxtu yi daje di laaj seeni xàq ni ko ñeneen ñuy def te amul kenn ku muy naqari ci doomu aadama yi jëm yi ñëpp gise ko ne lu normal lu war a am la ndax ku nekk yaa moom sa bopp liberté la ñu wax kon doomu aadama ak yëgam ak mosam ak léppam walbatiku jox seytaane boppam nekk ci matérialisme bu tëx topp bànnee xam rek kenn du dox wala nga jóg wala nga yëkkati ko jëm fenn du foo yaakaar njëriñ lu teew dërëm boo def ci sa poos wala pop wala bànneex wala dara di yëkkati ko rek la tax a jóg ñeent ñëw ak si doomu aadama di ko xëccoo muy nasxa bi boobu ngeen daan dégg nafsu ak seytaane ak hawa ak dunya yooyu ñeenti noonu yooyu xëcc doomu aadama bu nekk fa sax alkande gën a jege gis ay formation yi ay mboota ay ndaje ay association ay union yoo xam ne yu secret mu wër ne seen but du lu baax ci doomu aadama moo tax ñu def ko secret mu bari ñu farlu lool ca la ñu nekk di ca liggéey guddi ak bëccëg di def seen campagne di gagné ay adeptes di leen yee ca lool ànd ak di leen gën a mën itam fab seen genn wàllu liberté fab seen ñaari ñetti gaari liberté di leen jëfandikoo ñoom te li ñu bëgg di leen mosal tuuti lu ñu leen di naxee luy tax bu ñu dem ah doomu aadama de mu ngi ci li ñuy wax wéew yi li cin nit ñi ci kaw foofu ñu ngi ci wéew yi li cin mu ngi ci bëñu gaynde kenn dootu warmaal kenn kilifteef amatul kenn yiliful kenn kilifteef amatul palaasu jaamu yàlla ko lañ fa teg fépp fu ñu waroon a sécurité dañ fa saw jamonoy mooy ak mu wax foofu jamonoy sàcc kilifa di sàcc jamonoy matérialisme njëriñ lu teew rek xaalis rek ka takku moo compté leneen compté wuñ di def la ngeen di caaxaan bàyyi leen yooyu lu dara amul njëriñ xaalis a am njëriñ boo ko weddee mu ngi léegi borom xaalis bi dal ñu topp ci moom nga jaar fi kenn du la faale nga soxla doo ko mën a faj mu jëm dal di ñëw jënd ko loolu de mooy di taxaw loolu nga xew léegi jamonoy fitna ak soxla yu bari ba jaamu yàlla xajatu ci jamonoy tubaab bi wax la raison du plus fort soo doole yaa man yaa moom saw laay jub
sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon saa du taxaw lu dul jigéen maanaam ak jógee jaam jigéen jur sangam àgg nañ ca soo juree ministre wala chef d'état sa sanga ngoog yaa ko jur wante yaa koy féete suuf de mooy sa kilifa jamonoy film yu bon ci télévision ak ci cinéma jamonoy journal yu bon ak roman yu bon jamonoy yàkkamti jamonoy gaawantu nag jamonoy électronique ak robot wala jamono joo xam ne kàttan la ñuy jaamu ak alal mooy jamono ji nga xam ne seytaane not na mën na nag léegi daan na bay bàkku seytaane man moo duma kenn xeexatul ak moom rek a wéeti géew bi moom rek a fi bàkku léegi sëñ bi mas na ne booba dafa doon joxe exemple ci jamono bii nu toll man de baag bi dafa dugg ci teen bi ma taxaw di ko lugat di ko xëcc mu diis ba bëgg maa daaneel ci teen bi moo ci ko fa te dem xalaat leen nag seen xel ngeen seet loolu du ma leen ci wax dara na ngeen seet rek nan la loolu war a mën a demee yaakaar naa ne jamono ji nekk ak ji lu jëm moom daf leen di wër ne yéen ñi lu baax a leen tax a jóg seen nelaw yi ngeen fonk nelawu leen ñu fi jógee moo xam bi set la moo xam njël la ay benn ngeen ci nit ñi ñu leen tasaare woon ci ñi nga xam ne dara jëralu leen lu dul ko ñu fanaan fii téeméer bu ñu wàññi benn la ñu wàññi ci yéen ndax loolu seeni doom dana ko ñi ngeen mel dana ko mel yoon bi ñu jaar di gudde ñun ku juddu yaay yées noo ngi dellu ci jamono joo xam ne mën nga ne bu téeméer dee ñaare mucc bala yàgg ñu ak ci jamono joo xam ne bu junni dee ñaare yi dem àjjana ñu ci def ñëpp safara buñ ko weesoo ñu ak ci jamono boo xam ne bu fukki junni nit deewee kenn nay dem àjjana ndegam kenn dana ca dem yoon wii la doomu aadama yi jaar te gestuwuñu sax seen gannaaw doxuñu ndànk dañuy daw jamono boo xam ne dem nañ ba góor jigéen yi ñu reconnaître leen jox leen seen droit yëpp ba ñuy def seen congrès yemuñu foofu ñu dem ba décréter ay loi góor ak góor ci sëy kenn musu ko dégg dara jëru ko ku am xel da nga tiit xaw ma nag ku xamul dara waa sow yi muy tubaab yi walbati nañu sunu aada yi walbati sunu xel yi walbati sunu defin walbati sax sunu xalaat yi walbati sunuy bëgg-bëgg ak lépp ñoom rek la ñuy roy waxuma sax fii xëy na ci Tuubaa bi waaye demal ci dëkk yu mag yi looy gis loo mën gis rek loo foogul woon ne dana am rek kenn wax kenn dara kenn amatul bu ñu seetee nag xaddis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci mujj jamono gees jamono bu def lu dul tiital lu rek mbir yi doy na waar sax jamono ji liberté moo am solo liberté nag dafa am ay limite dañ ko war a xàmmee ko xam li la liberté may ak lim la mayul nga xàmmee ko liberté tekkiwul rébellion tekkiwul di arab di wax tamarrud féttéerlu ci kaw àtte yi di def la neex loolu bu liberté nit seen muy ci suuf di dund war na am royukaay bu amul royukaay rek seytaane doon royukaay wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin
wa innahum la yasbiquna sabita al-xarir dagam bu ñu demee France ci 17e siècle rek ñu gis benn bindikatu théâtre ci naan Molière mu di ñu ñaax ci bu ñu yéemee nit ba naw ko lu mu def rek mu naw loola lu mu seet la baax ak la bon bi mu naan quand une personne on prétend se régler c'est par les beaux côtés qu'il lui faut ressembler mu ne ce n'est point l'apprendre pour exemple que de tousser et de cracher comme elle nit ki laay def sama royukaay dama koy roy ci lépp bay saqate ni muy saqate di taflee ni muy taflee di ñandoo ci ñandoo demaat dëkk ndoxa ngox bu mat sëkk am nañu royukaay yu bari waxuma la dara waaye bu ñu delloo woon ci sunu mag ñi ci jóge rek ñu ñu dundee woon ñu ñu jàngale woon adduna jàngale na ko àllaaxira jàngale na ko diine dara du ñu jàngale adduna te dara du ko fëkk yallahu ya man la ilaha ghayruhu yaa man ataani duna sharrin xayruhu waa Touba Mbacké Diourbel ak fu mu ti nekk ci Sénégal seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou communication Alhamdou communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra ñun waa Alhamdou sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal on est les meilleurs dañuy def vente en gros demi gros ak li nga xamante ne mooy détail lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou communication ma ne ko Baye Cheikh Mbaye lan ak lan moo am Alhamdou mu ne ma bëri na xaaral ma limal la ci tuuti rek am nañu chargeur original bépp marque batterie Bluetooth blindé câble ak carte mémoire baffle speaker airpod maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen waaw ndax am na livraison à domicile waaw kay am na soo jëndee soo bëggee ñu livrer la wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la yow mi bëgg a xam suñu adresse ñëwal Touba marché Ocass ancien syndicat centre commercial Borom Khayra cantine numéro 2 baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50 Alhamdou communication l'expérience et la compétence font la différence soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xarañta mën seen liggéey wajalilaahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat